sante bu baax gis nga yi moy sama vidéo ma ngi leen wax bienvenue ngeen ñew set affaire bi xam na mu démé mais xol sama webcam bi normal gaay li nak moy lan jël ma sama rak mo la waxol way ci sama rak bu sama waji ci sama rak mo salam way salam gaay eh eh okay deugal ni di mo bo salam okay wala bo sama gaay eh wala bo bege sama gaay joxe ñu ci sidi neexi nak gaayen ma la balé sama waji ak bok okay wa kok mo boy jantal boy salam ci le next place ñu mo nek